mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bii di MSTK TV ñu indi leen kàddu yu am solo nag mu jóge ci collectif bi nga xamante ni si ni mooy 43 candidats yi nga xam ne dañ leen rek la ci élection présidentielle yi ñi ko def nag mooy ñan mooy conseil constitutionnel kenn ku ci nekk nag ak sa kaaw bopp bokkul. Candidats yi bëri nañ waaye mën nañ ci lim ku mel ne président Ousmane Sonko, mën nañ ci lim ku mel ne président Bougane Gueye Dany, mën nañ cee lim ku mel ne docteur Abdourahmane Diouf, mën nañ ci lim ku mel ne Cheikh Abdou Bara Dolly, mën nañ ci lim ku mel ne kii di madame Mimi Touré. ñoom nag ñu demoon fële ci Union européenne tey jii nii doon leen daal leen becc yi nga xam ne mooy seen kàddu yu naqar li leen dal ci conseil constitutionnel ñu xamal leen lan moo xew ci Sénégal. ki nga xam ne moo di Aminata Touré nag moo yoroon seen kàddu ba mu jëlee kàddu nag wax na li nga xam ne moo nañ fi yóbbu woon di nekkoon seen i tànk mooy daal di ñaawlu li nga xam ne moo xew ci réewum Sénégal. conseil constitutionnel mën ne li muy doxalee ay sélection la waaye nekkut élection présidentielle parce que ñoom ñoo tànn ku leen neex ñu teg ko fii bëgg a tànn ku leen neex ñu génn ko loolu nag leneen teguwut fenn te duñ ci ànd ëllëg. képp ku jël kàddu ci ñoom da nga wane sa naqar da nga wane sa tiis li nga xam ne dañoo kale sa candidature bi nga xamante ni amoon nga yaakaar pour jiite lii di réewum Sénégal nga amoon sa projet yu baax yoo fi teg. kon nag ñu maase déglu ki nga xam ne moo di madame Mimi Touré mu indi kàddu yooyu ak leeral yi nga xam ne moom lañ jëlee fële ca Union européenne. tey dañu ñëwoon ñun ñi nga xam ne ñooy collectif bu 43 candidats élection présidentielle u 25 février ñu amoon délégation boo xam ne bii moo ñëwoon tey pour waxtaan ak Union européenne. ñun ñoo sàkk woon waxtaan wi parce que Union européenne dafa bokk ci partenaire u Sénégal yi du ñu yem ci ñoom rek dinañ seeti aussi yeneen partenaires yi Union africaine, CEDEAO ak ñoom ñëpp pour wax leen vraiment fi nga xam ne fi la situation bi toll muy situation boo xam ne bii kenn mësu koo gis ci Sénégal. ñu dem conseil constitutionnel gis fa loo xam ne mosta am ñu indi nag ay firnde ñii dañu indi seen parrainage ñu xool ko ci greffe conseil constitutionnel ñu bàyyi fa seen clé ñu ñëwaat ñu ne leen clé yi kenn mënu koo ubbi loolu juróom-ñeenti candidat seen kaal boo leen dajalee ñoom ñëpp juróom-ñeenti ji ku ci ne indi nga plus de 50 000 parrains muy 450 000 daanaka sénégalais yoo xam ne naruñu wote parce que nee nañu gisuñu leen ci fichier ñii ñoom dañuy indi seen clé greffe conseil constitutionnel bindal leen nombre candidat yi ñoo dem di contrôler ñu ne leen région manqué na moo doon suma cas ak ñeneen ñoo xam ne ñii dañu indi seen parrainage machine conseil constitutionnel bi yokk ci lu ci bokkul waaye la ëpp nag la gën a doy waar aussi mooy ay tur yoo xam ne yi dafa méngoo ak lu ñu bind machine bi ne la tur yooyu amul kon muy loo xam ne nii kenn mësu koo gis depuis que le Sénégal est engagé ci ay élections loolu nag ñu bokk ko ñun ñëpp fii tey gis ngeen candidats yi fi taxaw yëpp pour vraiment xeex pour que sénégalais yooyu 900 000 sénégalais yooyu bokk ci élections yi waaye ñu nit ñu delloo ñu suñuy parrainage yoo xam ne yi dañu ko sàcc. kon loolu dañu koy waxtaane ak képp koo xam ne xaritu Sénégal ga waxtaane ko sénégalais yi bu ko defee ñu continuer suñu plan d'action. bien sûr ñun ñëpp def nañu ay recours andi ay preuves ndax dañu yor ay carte d'identité yoo xam ne yii seeni borom ay sénégalais lañu yor ay numéro de carte d'électeur numéro d'identification nationale seen date d'expiration baax ñu dem ci conseil constitutionnel ba ñu ne teg yëpp de côté ne loolu baax kooku loolu kenn mënu koo nangu parce que agression la contre la démocratie sénégalaise loolu kenn mënu koo nangu kon gis ngeen ne 43 candidats yi dañu ànd doon benn ñu nar a continuer nag taxaw parce que lii bu continuer mënuñoo am élection yu transparente fii ci réew mi parce que la conseil constitutionnel def mooy sélection ku la neex mu jàll ku la neexul nga yàq ay données dugg ci fiche am ci fichier am yàq ay données bu ko defee nga ne ko yow mënoo bokk loolu kenn du ko nangu kon ci loolu la ñu taxawee moom la ñu waxtaan si woon tey ak vraiment ambassadeur Union européenne yi dinañ ci waxtaan ak ñeneen mais surtout lañ ciy waxtaan ak sénégalais yi dinañ mobiliser sénégalais
pour que ñu dem ci élection yoo xam ne élection yu jaar yoon lay doon élection yoo xam ne da nga cee bëgg a seppi candidat yi seppi ci Ousmane Sonko ma nga xam ne ma nga ca kaso ba kooku kenn du ko nangu loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey ànd ceeg voilà non ñoom dañ leen doon informé ñoom laajuñ leen ñu régler ni suñu problème loolu dafa war a leer aussi dañuy informer képp ku ñu war a informer parce que ñoom it dañu am rôle bu am solo ñoom ñoo jàppale woon le financement pour la vérification du fichier électoral seen xaalisu seen waa dëkk bokk na ci li nga xam ne moom la ñu defoon pour que fichier bi leer nañ ñëpp d'accordoon ci fichier bu leer tey problème numéro 1 des élections mooy le fichier kenn xamul ban fichier la est-ce que fichier 2017 la ñu jox ñenn ñi est-ce que ñeneen ñi fichier 2023 lañ leen jox ndax quand même loo xam ne lii dañu yor carte d'identité wu électeurs yi ngeen naan newuñ ci fichier bi loolu kenn mësu ko gis kon Union européenne aussi. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo madame Mimi Touré yëkkati na kàddu yi nga xamante ne si nii moo leen taxoon a jug dem fële ci Union européenne kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko tam doon luñ mën a noté bu baax a baax mooy Union européenne dañoo jëloon seen xaalis bu bëree bëri daal koy financé lii di état du Sénégal ngir ñu mën a càmbar fichier électoral bi mën a nekk fichier bu jaar yoon te ñoom li leen gën a naqari mooy li ñu gën a jooytu mooy fichier électoral bu ñàkk baax parce que ñi nga xam ne ñooy état bu Sénégal dañ leen nëbb ñoom opposition bi lan mooy fichier électoral bi parce que ñoom mënuñoo xam fichier électoral bi ñooy fichier électoral bu 2023 la mënuñoo xam bu 2019 la mënuñoo xam bu 2016 la parce que état bu Sénégal wonu leen ko moo tax ñi nga xamante ni ñoo di conseil constitutionnel mënuñoo xam ban fichier électoral lañ xool ba wax leen ne ñi ngeen déposé nekkuñ ci biir fichier électoral bi parce que dañ ci am ay cas yu bëri am na ci ñoo xam ne si dañoo dem élection yi di jàll mooy élection maire yi fi mujj élection député yi voté woon nañ ñu egg si conseil constitutionnel wax ne seen tur nekk ci biir fichier électoral bi dañoo mënuñoo xam ba xam fichier électoral bu yàgg la ñor wala bu ees loolu nag liñ ko mënoon a xamee mooy fichier électoral bi ñu jox ko ñi nga xamante ni si ñu ay expert yoo xamante ni si dañoo nekk ay parti politique war a xëccoo lii réewum Sénégal ñu mën a xam lan mooy fichier électoral bi parce que opposition bu Sénégal yàgg nañoo jooti loolu waaye nag ñoom ñu dañoo seetaan parce que bu ñu taxawoon def takkatoo ñoom ñëpp ne élection présidentielle du fi am te wanuñ leen ban fichier électoral lañ ciy demee ñoom ñëpp ñu maase ci wax ne bu fekkente ne loolu am na élection du fi amee wala kenn du nekk candidat kon li nga xam ne ñoo état bu Sénégal danañ ci taxaw waaye ñoom ñëpp dañoo toog di seetaan xaar ba lii dal leen kenn ku ci nekk wër di joytu waaye madame Mimi Touré nee na ki nga xam ne mooy ambassadeur bi Union européenne déglu na leen te nee na nag duñ ñam foofu danañu wéy di wër ñi nga xamante si ñëpp danañ leen ko leeral ñu leeral leen lan moo xew Sénégal madame Mimi Touré nag précision bi nga xam ne def na ko tam am solo trop mooy ne ñëwuñ gis ne dañoo bëgg Union européenne àtte la de déedéet dañ leen di informé ne dañ leen di yëgal lan moo xew Sénégal parce que dañ fee toog dañoo bokk ci ñi nga xam ne ay partenaires yi Sénégal buñ jógee foofu danañ dem feneen danañ dem Nations Unies buñ paree ne danañ dem fi nga xam ne Union européenne buñ fa jógee danañ dem fi nga xam ne mooy ECOWAS nee na tamit ñi nga xam ne ñooy Union africaine tamit dañu fa dem leeral leen lan mooy li xew Sénégal kon nag dañoo nar a reeteet Sénégal dañoo nar a vers Sénégal li nga xamante ci moo fi xew muy li nga xam ne mooy élection yoo xam ne ci dafa nar a féete boor ndax tax ñu dafa nar a féete boor mooy madame Mimi Touré nee na sélection moo fi am mais nekkul élection sélection nag bu ko tubaab waxee mooy da ngaa jël jaxase ndam la neexee waaye nekkul loo xam lu wala lu jaar yoon la mbokk yi kon ñu leen di tàggu foofu di leen jox dig daje beneen yoon di leen ñaan ngeen wéy di abonné te partage vidéo yu baax a baax ndax nit li gën a mën a yaatu jaa ngeen jëf